salaam la famille, j'espère que yéen ngi ci jàmm bu baax a baax. Gis ngeen ne Modou Diagne li muy dund jamono ji kenn yéenewul ko kenn yéenewul ko sax noonu parce que nit ku ne yéene nga ko mu am teranga ba keroog muy faatu. Mais gis ngeen ne carrément jamono ji nag affaire yi métti na ci moom trop, mais nag ay buntu solution tijjeeku na parce que ki ko gis tey di Soxna Diagne moo nar a nekk ki nga xam ne si ne moo nar a dimbali Modou Diagne ba génn ci métti ak jafe-jafe yi nga xam ne si ne mi ngi koy dund. Ndax jamono ji ki di As Diagne moom mere na Modou Diagne ba mere yam ba jamono ji xalaatu benn yoon di yëkkati ay millions yu takku di ko joxaat mu ciy liggéey. Mais ki nga xam ne si ne moo di njabar rek jamono ji moo mën a doon solution ki nga xam ne si ne moo di Modou Diagne may mën a prouvé waat série bi que ni doomi bàyyi mën na laa génn ci situation yu méttee métti ci jamono bi nga ko foogee wutoon jamono bi nga ko jëlee jàppee ko sa concurrent jàppee ko koo xam ne si ne sa ennemi la fekk na yóote ëllëg ci biir say mbir bu méttee wala mu tagga témbe moom moo la ci dara génne. Te loolu bu ñu xoolee jamono ji sa l'essentiel mënut a ñàkk ci série bi faaw ki nga xam ne si ne moo di Jawar Diagne rek moo mën a génne Modou Diagne ci kàmbo gi pour série bi ñëwaat ki nga xam ne si ne moo di Soxna Diagne perte lépp loo xam ne si ne investiroon na ko ci yàq ak manigancé xamal boppam que ni lépp lu mu gëmaloon boppam dara du ci dëgg kii di Jawar Diagne mooy ci gën ci ñoom te mooy ki leen di sauvé bu seeni mbir lëndëmee dëgg-dëgg. Mais gis ngeen ki nga xam ne si ne jamono ji moo di mère Khadija yaakaaram tas na lool sax ci nga xam ne moo di As Diagne parce que ni mu ko bëgg a manipuler mënut a nekk c'est impossible. As moom ak ma ko waaye mënti waxale biir këram moom matière na fa te ma ngi téye ak njabootam di leen seere ne waree ki ëpp problème jamono ji série bi nag mooy ki nga xam ne si ne moo di Dèjà accepté wul mbëggeelam mayul kenn mu bëggante ci ki nga xam ne si nag moo di Badleen parce que ki ngeen ne toujours Badleen Dèjà daf koy fiiree ak ki nga xam ne si ne moo nekk xaritam bu bees bi ñëw ci kër gi toujours daf koy fiiree ak ki nga xam ne si ne moo di Mimi di voisinem di dëkkandoo boo xam ne si ne ñu ñaar ñu dëkk amaana Mimi bëggul Badleen mais xaritoo bu dëggu bu am seen diggante rek moo fa nekk jamono ji mais kii di Dèjà moom li leer te wóor mooy dafa nopp Badleen à 100% daf ko nopp ba dof te nangu gut assumer ay responsabilités mais nag à tout moment bis bu yeexee def li mu war a def kii di Mimi mën naa assumer ci kanamu Badleen te su boobaa Badleen bu commencé nekk ak moom kii di Dèjà mbëggeelam ak Badleen dina xaw a compliqué trop dina xaw a doon lu doy waar mais nag ak jafe-jafe yi yëpp avantage la ci nga xam ne moo di Badleen parce que moom it Dèjà rek la bëgg ba dof kon bu ko Dèjà dee fiiree di ko yóbbu à sa point jamono ji bu amee xelam tuuti di xalaat dina xam ne Dèjà mi li bëgg ci moom li Dèjà bëgg ci moom moo ko raw maanaam Dèjà moo gën a nopp ko Badleen que jamono ji nii parce que ay réaction rek wane na ko 100%. Mais nag ki nga xam ne moo di Karim nag ñu bëri bàyyiwuñ xel ci moom bàyyiwuñ xel ci liggéey bu ñaaw bi nga xam ne si ne mi ngi koy def ci biir série bi parce que boo leen xoolee ki nga xam ne si ne mooy macro xale jigéen ñi ak borom alal yi di jaay jigéen ñi maanaam kii di Karim la moom loolu mooy liggéey à 100% ceg-ceg lay mubboo mais nag dañ xoolee ba ci biir Karim moom du góor bu baax dëgg-dëgg bi nga xam ne si ne kii di Anta mérito na ko looloo tax ki nga xam ne moo di Seydou taxaw woon ci restaurant bi doon wax ak ki nga xam ne moo di Anta pour mu jug parce que xam na ki nga xam ne si ne moo di Karim parce que Karim moo ko daan ëffal moo ko daan indil xale jigéen ñi moo ko daan jaay jigéen ñi moo tax mu taxawoon bëggoon a dakkal digganteem ak Anta mais nag Anta ak lu ma di xew amaana lim nar a fayeeku dëgg rek mooy liggéey bi nga xam ne ndeyam mi ngi koy liggéey ci lu ñaaw moo tax mu nar a bëkkante ak ki nga xam ne moo di Karim ba tax xoolut xippul ay bëtam di xool xamul carrément kan mooy Karim mais nag ki nga xam ne moo di Karim moom toujours mi ngi ci lancé bi mu nekk mi ngi duboo cag-cag mais li muy liggéey dëgg-dëgg moom jaay ay góor ak jigéen di leen lëkkale ñuy def naka sudul noonu sama gars yi tey foofu laay mën vidéo bi leen jox di dee ci beneen vidéo incha allah bu nekk ba seen maa ngi invité nga abonné te nga like vidéo bu baax a baax may leen ma kër yu bëree bëri ci commentaire yi